dund bi nga xam ne ñu ngi koy dund fii si kaw suuf du ñàkk yenn saa yi ñuy jànkonteeg ay jafe-jafe ay soxla yoo xam ne dinañ ko am du mën a faju bu ñu waxee soxla nag soxla dafa yaatu mun naa nekk soxla boo xam ne si wàllu wér-gu-yaram la mun naa nekk loo xam ne si wàllu ut am la mun naa nekk loo xam ne si wàllu sëy la comme nga nekk ak nit ngeen bëggante bëgg a sëy wala nga nekk ni sax di sëy ak moom toujours yéen a ngi am ay jafe-jafe jàppal bàyyil xuloo jotee yooyu yëpp nag ñaareel day faral di am wala sax nit ki di am lu muy yóotu wala di am lu muy bëgg wala mu am loo xam ne mu ngi si nekk yooyu nag ñaareel lu si gën a bëri dañuy faral di wax doomi aadama bi na ko kaaraange moo jiitu si lépp kaaraange mi ngi mel ni tey boo ko amul amoo dara mi ngi mel ni fondement si kër bu taxaw dara du taxaw te jamono juñ toll nit ñi dañu soxor dinañ la bëtu di la catu di la làmmiñu yenn saa sax du doy dañ la yóbbu si sëriñ pour mën laa faagaagal yàqal la sa liggéey wala yàqal la sa sëy wala yàqal la sa jëmuwaay wala yu demee noonu moo tax nit ki war na ut lu koy aar bul def kenn lu bon nag waaye defal sa bopp loo xam ne képp koo xam ne mu ngi lay fexeel di la jéem a catu wala di la làmmiñu wala di la jugal wala di la bëgg a yàqal moo xam si làmmiñam la wala si bëtam wala si ay cëram wala mu jug di dem pour yàqal la kooku moom du ko fekkee loolu baax na nga def ko pour mën a musal sa bopp ba pare itam ut lu lay ubbi ak lu lay aar dégg nga aar sa bopp aar sa kër aar say njaboot aar sa couple aar sa liggéey aar sa lépp nga fexe tam ba sa liggéey bi nga xam ne yaa ngi si nekk di si yëngatu moo xam dox na moo xam doxut te tey yenn saa yi ñu bëri dañuy nekk si dara mu neex lool ñu fàtte sax pour jóg seen bopp te nag nit ki jàppal na moment bi muy neexee naqari mi ngi ñëw nit ñi mën na la catu di la làmmeñ di la bëtu wala di la jugal bés bu la dalee nag jeex na fu nekk da nga fa jug di dem te nag nga aar sa bopp protéger wu si loolu noonu moo gën boo fa yeggee ngay jug di dem fu ne kon ak moment boo mënti nekk fexeel nga aar sa bopp fexeel nga ut lu lay ubbi ut lu lay dimbale si wàllu ubbeekaay li ngeen gis ne nag dafa tënk loolu yëpp ay xam-xam la yu utee nga xam ne danañ ko liggéey tey si wàllu sunguf ak reen ak si wàllu alxuraan ak si lépp ndax jàng nañ ko yàlla ñu ko xamal te nit ki li nga xam mu néew mu bari ñun nag mënuñ dara yàlla moo mën lépp lu waaye def mu sotti yàlla la neex waaye nag si kàttanu yàlla li nga xam ne yàlla xamal nañu ko bëgg nañ si dimbalante ak jaamu yàlla yi ak fépp fu ngeen mënti nekk si àddina bi am na si ay jaaro yoo xam ne dañ koy liggéey di ko jox ay nit bëri na si am na si ay sunguf am na ay reen am na ay bind alxuraan am na lépp nit ki daal mooy xool moom la mooy yitteem la mooy soxlaam surtout sax ñi nga xam ne yoo nekk si biir néegu sëy parfois ndeysaan suñu mbokku jigéen ñi yenn saa yi ñu yónnee ñu message di ñu wax sama jëkkër nii sama jabar nii wala sama ki may bëgganteel wala nangam jafe-jafe yooyu yëpp nag dafa bari si jamono juñ toll nii yàlla nag am na lu ñu si sédd bu fekkee ne si wàllu farata la bu dee li nga bëgg farata la nekkul luy mooy yàlla nekkul luy lor nit mën nañ si dimbalante yow bu dee da ngaa bëgg ubbeeku am alal wala tey jii nii yaa ngi am looy yëngatu moo xam façon ni koo mënti doon artiste nga wala politicien wala da ngay liggéeyal nit wala da ngay liggéeyal sa bopp am na yoo xam ne bu ñu la ko joxee tànki kanam da ngay am doo am tànki ginnaaw mukk ak bépp jafe-jafe bu nit mën a am da ngaa bëgg tukki da ngaa nekk si liggéey lépp loo bëgg daal bu ñu si déggante te yàlla xamal ñu ko incha allahu rabbi danañ si dimbalante yow ñu xool naka lañ si def ba mën si dimbalante yow ba pare itam istixaara nga seetlu say mbir xam fan nga toll xam li nga nekk ak li war a ñëw yooyu yëpp nag nit ki war na ko xam ak tab sarax yi nga xam ne nit ki war na ko di faral di génnee kon nag tey lii laa ne woon dinaa ñëw tey waxtaan seeg yéen dégg nga ndax jamono lii rek la tey dund bi moo fi nekk ak dee rek ñu ngi ñaan yàlla na yéex yal na yàlla dafa ñu jàmm tawfiix yàlla ubbi ñu ak ñu sàmm ñu bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu